fofu tiaxan nek motax mu bet ñep motax mu metti ñep daana xew digënté Poudiat ak Ngollar daana xew digënté Ngollar ak yeneeni dëkk yi wala digënté Babak sax ak Tatel mais da won tolu ni lolu ci lañu fekk mais bi mom dafa jégi dé ah légui nak xamna lu bari diñ ko ñak valeur yu bari ñak nañu ko ndax nuñ daan yaré bu jëk ba ak nuñu yaré tay du ben gis ngeen ciosan ciosan mo doon yar ciosan mo doon joxe valeur mais tay école française buñu am école française du joxe valeur école française xam xam lay joxe li commencé CIB dina be classe ba